barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñoo ngi siyaare bu baax di leen balu ak di leen balu ak yal na yàlla boole jéggal tey ñoo ngi fii ci kër Mame Diarra Diouf mi nga xam ne seen siit mooy sëtub Cheikh Yérim Ndoumban nekk fii ci Tivaouane di def liggéey bu am solo di koo xam ne seen social ci lay dox tey nag Moukhaddamatoul TV ñëwoon fii couvrir li nga xam ne moom la def ndax dafa def geste bu rafet ci gàmmu gi daa di defar ay xéewal yu am solo indi équipe boo xam ne moo yore lépp luy xéewal fii ci këram gi daa di woo borom xam-xam yi ñi képp koo xam se ni yaa ngi dund ci lu baax mu woo la ci kër gi di la berndeel ba tax na tey koo fi gis rek borom xam-xam la wala koo xam se ni ñu daara la ñun nag ñu ànd ak délégation boo xam se ni Oustaz Diouf moom moo ko jiite ñu ñëw fekk ko fii ci kër gi di Mame Diarra Diouf macha allah di koo xam se ni social rek ci lay dox soxna si ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay tey mbégte min am mooy sababu bis bi tey jii fii ci gàmmu Mawlidu Nabi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam se ni si def nga ko ay teraanga pour mbokki julliti. Asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñëpp di ziar xalifa bi di ziar sunu xalifa bu Alaaji Cheikh Yérim Ndoumban Seck di ziar samay waajur ziar ñëpp ñun gàmmu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënuñu am lu ko gën a ëpp buñ ne soxna Diarra bu maam Cheikh Yérim Ndoumban sama maam Cheikh Yérim Ndoumban ba muy gàmmu boobu noonu defe naa ne y' a plus de 100 ans la ba muy gàmmu moom ak ñoom Alaaji Malick la woon comme ni ma ko yàgg a waxee li gën a neex rek mooy fa sunu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick tëdd sunu këru maam Cheikh Yérim Ndoumban Seck la woon te kër googu noonu maam Cheikh Yérim Ndoumban bu fa doon gàmmu bëgg na woon Alaaji Malick bëgg bu nga xamante ni daf ko ubbiloon sax buntu boo xamante ni spécial pour moom bu bëggee ñëw ci gàmmu gi directement foofu lay jaar ñëw pour fekke gàmmoom te dañuy dégg aussi tamit sunu nijaay Cheikh Ahmed Tidiane lu muy wax mooy lan lu muy wax mooy ñun de sunu gàmmu maam Cheikh Yérim Ndoumban Seck moo ñu neexoon ndax lan dignité ba ndax lan teranga ya ndax lan sañse ba ndax lan ak xuraan ba nee na yorent bi rek moom moo leen saf yorent bi rek moo ñuy saf lépp lu ñuy def nii dañ koy xeeb ñun ay jaam lañ yoo xamante ne dañuy jéem mënuñu dara nag dañuy jéem rek jéem a innover jéem a xool nan la ñuy def social lan la ñuy def pour dimbali nit ñi nan la ñuy def pour nit ñi gis ci seen bopp ci li ñuy def fondation Soxna Diarra bu Mame Cheikh Yérim nag loolu rek lay dox fondation Soxna Mame Diarra buñ ko waxee murit yi mënuñu ma génne ndaxte buñ ne Mame Diarra rek loolu carte d'identité nationale la buñ demee ci Njaasaan buñ demee ci Laayeen buñ demee ci sama papa yi muy Tijaani man sëñ Mansour Sy Djamil lañ ma bàyyilee sama borom kër ñoo ngi ko tuddee Seydi Djamil donc li ñuy wax mooy rek le rendez-vous des grands hommes loolu la ñuy wax le rendez-vous des grands hommes sëñ Diouf imam Diouf sama wóllëre la ku baax la yenn saa day ñëw fii indi kuréel am Soxna Diarra bu ñu ko indilee kuréel nag wàcc nañ damay def lu dul bëgg ko fonk ko ndax moom tamit lu muy def alxuraan rek moo ko soxal alxuraan rek la bëgg waaw di ko sant di ko gërëm aussi tamit si liggéey bu muy def si kër Cheikh Awa Balla moo ngi nii dama koy sant di ko gërëm si liggéey bu muy def kër Cheikh Awa Balla maa ngi koy sant di ko gërëm. jërëjëf Mame Diarra tey bu ñu gisee liggéey bu am solo bi di fondation Mame Diarra Diouf fii ci kër Cheikh Yérim Ndoumban di sëtub Cheikh Yérim Ndoumban bu ñu déggee sa wax ju am solo jooju li nga xam ne mooy bernde yi nga xam def nga ko ci mbokki jullit yi ban yëg-yëg nga ci am. yëg-yëg bu neex ba mënuma sax lekk man je préfère di wër di xool ba xam nit ñi ñoo ngi lekk mag ba ci xale ba xam ñëpp lekk nañ ba xam ñëpp lekkandoo nañ ba xam ñëpp seen ni ñu xewloo même chose la loolu yëg-yëg boobu mënuma ko expliquer bonheur boobu mënuma ko expliquer mbégte boobu mënuma ko expliquer loolu bu ma sañoon di ko defaat lii mooy sama mbégte lii rek yàlla rek lañ ciy wër ñun fondation bi li ñuy wax fondation Soxna Diarra bu Mame Cheikh Yérim mooy servir Dieu à travers les hommes nag boo koy def da ngay xeebu te bu nit ñi lekkee rek dafay mel ni yow sa biir fees na waaw. jërëjëf soxna si kontaan nañ ci waaw yow sax xam naa bu ñu mën a ñàkk ay témoignages ci ki nga xam ne si mooy Soxna Diarra Diouf macha allah sa fondation Soxna Diarra Oustaz Ande Sil yow kii yàgg nga ñëw fii di ko soutenir ci wàllum kuréel ndax ma juumul daaw jéeg
kuréel bi nga xam ne ñëwoon na ñun ñu ñoo ko jiite woon ñu jiite daayira bi nga xam mooy daayira Muxaddamaat ànd ak gone yi tey ñu invité la fii nga xam ne si mooy fondation Mame Diarra Diouf moom di ko xam social rek ci lay dox tey naka nga gis liggéey bi oustaz bi la invité fii. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah Mame Diarra wax ci moom yomb na ndax jamono yoo xam ne dafa jóg ba defal yàlla léegi laa ko wax ci saal bi ne ko annaasu iyaalullah nit ñi ñooy njabootu yàlla te képp koo xam ne yaa ngi yëf ci njabootam boo bëggee mu sopp la daf lay gën a sopp ndax wax naa ko li misaal naa ko léegi ne ko ku duggoon ci kër gi léegi jàpp njaboot gi di leen toroxal defe naa du jubóo moom du jubóo ku duggoon ci kër gi di ormal njaboot gi dana jubóo moom kon njabootu yàlla gi nga xam ne moom sama yàlla xiir na ko ci ñoom mu leen defal ay teraanga di góor di jaamu ci ñoom yàlla loolu xam ne nee na ko yàlla fay nee na ko yàlla fay aw na yoon woo xam ne daal dama koy ñaan mu yegg ak jàmm waaw yoon la wu jafe nag waaw da nga ciy jaar rek nangu dëgg yi ak tàngoor yi ak ndox meeg lépp da nga koy supporté nangu ko yàlla fay la ndax yoon la woo xam ne da ngay yëbam yàgg am ñoo xam ne dañ naan deful dara maanaam di pour yow tàngal sa xol waaye suba yow xamal fi nga jëm rek incha allah te fi nga jëm suñu borom nga moo la tax a jóg yonti moo la tax a jóg sa maam moo la tax a jóg incha allah te ñoom mos ñoo noppalu ba tey ñu ngi teg ay njuumte ci seen i der kon loolu yow da nga koy xam ne ku jëm ci yàlla il faut foo tollu am ay fakastal ñu ñaan suñu borom yal na yàlla dimbale yal na yàlla jàppale da nga yegg fi nga jëm ci gàttal daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf kon Mame Diarra xam naa ni bala ñoo dem rek ñun site bi nga xamante ni mooy Muxaddamaat TV fii Tivaouane ñëpp xam nañ ko lépp loo xamante ni muy diine muy lépp programme yu baax lépp day dem di ci wane boppam ca nit ki moom xool loo mën di doon moom day daal di ñëw rek def ci yàlla tax Muxaddamaat TV nag xam naa noonu ban kàddu nga ciy wax. Muxaddamaat TV Muxaddamaat TV donc ñaanal leen rek yàlla ngeen yokk yàlla na jëm ci kaw a kaw parce que li ngay wax li ngay def nii yàlla moo tax nga koy def joxuma la 50 000 joxuma la 100 000 joxuma la 25 000 da nga ko def ngir yàlla da nga ko def ngir diine da nga ko def ngir jëmmal li diine di laaj donc kuy def loolu yàlla dala si fekk te yàlla na leen si yàlla fay. li boo gisee sax ma ñëw démb da ngaa ñëw ci jullikaay jumaa ji macha allah def ay social am solo ma dégg ni yow it yaa ngi woot tey fii ustaas yi borom xam-xam yi pour teral leen man bi ma ñëwee dama ko daa dégg ma ne sama waa booy sama noonu man di def nan dem yaatali ko ndax kuy def lu baax da nga ko war a yaatal ba tax na Muxaddamaat TV loolu moo ko fi tax incha allah ku ko war a jot di nga ko jot incha allah di ngeen xam ni Mame Diarra mi daal mi ngi def ci lu baax kon incha allah ñu koy topp nii rek ba ci kanam lépp loo xam ne rosé na fii ci gàmmu Tiwaawan di Mawlidu Nabi sallallahu alayhi wa sallam fondation Mame Diarra Diouf si islub Cheikh Yoroundou Mbane incha allah dina leen ko jox kon ba ci kanam.